mujj nekk maanaam annazaatul insaniya wal waayul insani ci ni ñu ko mën a déggee annazaa mooy li nga fekk nag bul ni rekk lii laa fekk fexeel ba bu nammee wàññi ci sa fulla dara nga xam ni yaa ko déggul walla taxawaay ba ca war defuloo ko mooy ci juddu rekk fekk gerte rekk mu ne gerte laa xam man mag ñi gerte lañu daan bay lu dul gerte duma ko bay ba ñàkk a taw dikk ci moom dana xam ni gerte rekk yàlla amu ko ci kaw suuf waaw alwaa yi nag mooy wane ni nit nga moom mooy wane ni sëriñ bi na ko màgge baay bi na ko màgge buur bi na ko màgge waaye yaa ngi tàmbalee nangu seen mbir fi ñu tàmbalee nangu sa mbir waaw buur bi la faalewul dootul sa buur baay bi la faalewul dootul sa baay sëriñ bi la faalewul dootul sa sëriñ demal sa yoon wuti beneen buur wuti beneen baay wuti beneen sëriñ waaw boobu noonu rek la toll nee na ba tax na daal foofu la dimbalante war a dikke nag ndax it benn défaut mi ngi am ci Sénégal boo sañoon ki ngay jëriñ du màgg mukk ba mën a jëriñ boppam waaw ndax itam defe nga ni bés boo ko jëriñatul mu wéetal la te fekk na kooku ak réer la ki nga xam ni kay boo teddee mu tedd sa man-man yokku waruloo ko añaane mu tedd waaw waaye nag